waaw ñu ngi nuyu di siyaar di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sang bu tedd bi waral cant bi tey muy Cheikhouna Cheikh Al Amine Gueye di wax barke Cheikh Souhaïbou Cissé barke Cheikh Souhaïbou Cissé barke Cheikh Souhaïbou Cissé ibnu Al Amine Gueye njambe borom daaru ndax tey bu ñu amee kaddu ci jotaay yàlla waaw dafa fekk ni yàlla boole ñu ak góor yàlla bu ñuy wooyee Cheikh Souhaïbou Cissé ba ca Casamance ba ca Ziguinchor mu yor ñu kalimatullahi muy kalimatu laa ilaha illallah ak secret bu ci biir kalima boobu nag moo waral jotaay bi jotaayu texe jotaayu dimbalante jotaayu leeralante jotaayu xamalante ndax kalimatu laa ilaha illallah mooy kalimatu sahaadatu islaam ndax tey jii nii kenn mënul ne moom maanaam jullit la te seedewul baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lu waral muhammadu rasulullahi mooy muhammad moom moo ñu leeral luy laa ilaha illallah ndax inna nabiya ilman waaye allahu nuuru yàlla leer la waaye maanaam leer boobu noonu ku ñu koy leeral mooy rasulillahi lan la xam-xam la te xam-xam boobu noonu ci nit lay jaar mu waral tey jii nii maanaam ku toppul nit doo àgg ci yàlla ndax muhammad ibn abdallah bu nekkoon ci Makka nit la woon comme ñun am papa am yaay di bëgg di bañ waaye yàlla moo jël leeram muy leeru kalimatu laa ilaha illallah wàccee ko ci moom moo waral mu taxaw woote ne kaay leen wuyu wooteeb yàlla ndax wootelul papaam wootelul yaayam wootelul askanam ku mu wooteel kooku yàlla la mooy wooteeb tey jii nii waaye jaam ñi nag jamono jii nii maanaam lu leen jaaxal ci mbir mi mooy gis yàlla ndax lu góor yàlla di wax lépp nangu nañ ko waaye maanaam gis yàlla moom moo leen jaaxal te gis yàlla xam-xam la gis yàlla xam-xam la ndax nit loo gisul mënoo ko xam boo gisee loo xamul sax buñ la ko laajee da ngay ne gisuma ko ndax ñëw na ba romb la te gisoo ko tey boo jëlee ci exemple rek tout tànk buy jàng ñëw ba maanaam CM2 ñu bindal ko ñu bindal ko x au carré defal ko x jël benn 2 bu ndaw def ko ci kaw ñu ne ko liiral moom x2 lay wax parce que moom maanaam jamono jooju noonu xam-xamam foofu la toll waaye plus ngay dem maanaam nga xam ni x bii nii 2 bi su ma ko gisee ci kaw x bi rek mooy x au carré loolu mooy gis yàlla xam-xam la waaye nag xam-xam boobu noonu du xam-xam bi nga xam ni da nga koy jàng ci téere ndax nekku fa mooy sànq rek lu fi sànq bi doon leeral ndax téere bi day junju waaye nag lu muy junju boo bëggee xam lu muy doon maanaam lu mu doon da ngay ut wasiila bu lay àggale fa yàlla nga wàcc jox ko sa bopp bayee ko sa bopp mu wamat la yóbbu la ci yàlla ba nga yëg ko toog seede ko ndax buntu islam seede la waaye nag seede lu ñu la wax innal sama wal basra wal fuada waaw li ngay gis la li ngay dégg la waaye li ngay dund la te maanaam gis boobu noonu dégg boobu noonu ak dund boobu noonu mënul tabi ci jaam fi ak amul wasila bu koy àggale ci loolu waa Bignona waaw Cheikh Omar Sané lii rek la fi woote ñëwul pour yàq seen doom ñëwul pour maanaam waaw tas seeni kër dafa ñëw pour defar seeni doom ñëw pour defar seeni kër ñëw pour defar jamono ci kalimatu laa ilaha illallah ndax ñun ñëpp nangu nañu ni fii képp ku fi baax yàllaa la baaxal képp ku fi baax yàllaa la baaxal te yàlla maanaam fu muy baaxalee jaam non foofu ci boppam la ndax muhammad ibn abdallah bu ko yàlla na may def muhammadu rasulillahi nee nañu lan dafa xotti dënn bi
génnee fa lëndëm def fa leer. génnee lëndëm la def jël leer def ko fa. lan mooy leer mooy kalimatu laa ilaha illallah wahdahu la sharika la. kon samay mbokk ñun ñoo gën a ndaw ci daara ji jëfee ndigal moo ñu teg ci chaise bi. li may kaddu ñu fi toog mën nañ ko gën a leeral waaye maanaam ay kaddu confirmation la ndax tey jii nii ñun amuñu lu dul maanaam ñëw confirmer lu ñu cheikh bi jox di delloo xel yi maanaam xelu parents yi suñu yaay yi suñu pap yi suñu mag yi ñëpp ni maanaam kalima bii du yàq jaam. kalima bii du yàq jaam de du yàq ndaw aussi maanaam lii moo mën a boole xol yi. tey jii nii ñun lu ñuy ñaan ci réew mi mooy pour réew mi jógee étape bi mu nekk nii dem ci étape bu gën a kawe. loolu ñu ko war a def du ñii toog suñu kanam barki laa ilaha illallah ndax kenn ku si nekk yow boo xëyee sa buntu kër soo ko balee non après xoolal foofu yëpp ay set. kon tey jii nii kenn ku si nekk si ñun yow boo fexee ba sa xol set réew mi ñëppay nekk ci jàmm te xol bu set lenn moo koy def muy lan zikrullah akbar. tudd yàlla kese mooy raxas xol ndax du julli du woor du dem màkka parce que loolu noonu yëpp ñun ñëpp jaar nañ ci. nit day julli muy gën a siis nit di julli di gën a soxor di iñaan di def xam nga yenn jikko yu bon yi mais tey jii nii boo demee ba sant yàlla ni yow amatoo benn yëg-yëg ci jaam lu ñaaw li nga xam ni yow yéenewoo ko sa moroom yow da ngay seede ni kalimatu laa ilaha illallah moom moo ko def ci yow. moo waral woote bii nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. jamono lëndëm na jamono lëndëm na jamono lëndëm na de jamono lëndëm na way leeru yàlla nag moo tabbi fii jamono jii ñu wooleen ci nag ñu wooleen ci leeru yàlla muy kalimatu laa ilaha illallah ak secret bi ci biir nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax tey nañuy moytu dingat ñuy moytu weddi ndax nit ki loo xamul maandu ci loo xamul boo mënul ñëw maanaam leerlu ci maandu ci ndax ay mbir la yi nga xam ne kenn du ko bind ci téere kenn du ko bind ci téere de yow boo jàngee ba jàng ba maanaam wër téere yëpp mu war a tax nga ñëw weddi xam-xam bii nii bàyyil xel bu baax a baax a baax a baax ndax Muhammad ba waccoon Màkka jànguloon nabiyu la ummiyun nabiyu ummiyun c'est un prophète illettré kon maanaam li mu doon wax nekkul woon ci ay téere loolu alif laam miim zalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin ndax ay aaya la yu bàyyeekoo ci yàlla jaar ci Jibril wàcc ci moom Muhammad muy téere njub téere bi nga xam ni képp ku ko jàpp maanaam da ngay texe kon nekkul ci lu ñuy tëj di ko tijji waaye nag loolu dalay junju dalay won yoon wi waaye boo noppee da nga war a jóg dox jéego yooyu noonu mu la joxoñ pour maanaam nga confirmer loolu noonu mu mën a wax moo waral jaam di mën a seede ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la yal na yàlla gërëm lépp yal na yàlla barkeel lépp yàlla nañu yàlla def ay déggi-déggi jaamu yàlla yàlla nañu yàlla def ay déggi-déggi góor yàlla texe aduna ak allahira ci barki laa ilaha illa allahu bisiru laa ilaha illa allahu ci barki kullu góor yàlla bu yàlla musa yondi ci gaawaayu innama amruhu iza arada shay'an an yakun lahu kun fa yakun barki Cheikh Souhaïbou Cissé